Cheikh Sidi Moukhtar mooy sunu lépp mooy sunu bunt te moo tax ñu am kon lii bu ko santaanee ñu ñëw ba bis bi dañ ciy sant bu baax Mbàkke te dina ñaanal suñu borom yàggal te guddal soo fan mboolem nag jàmbar lañ lool wax dëgg yàlla ñu ngi ànd ci ànd rafet def seen kéem talaay kàttan ndax fañ tegoon seen tànk ba léegi ñu ngi fa rek seen tànk at mu jël ñu ngi am yokkute saa su ne li ñu joxoon bu ñëwee at mi day gën a yokk ci ñu ngi koy ànd ci njàngum kaamil mi ak ci liggéey bi ba liggéey bi àgg bu ñu génnee fii kenn ku ne mën ngay jàpp dara ngaay bu ñu xasee ñëw fii ñëpp duñu kenn ku ne da ngay bàyyi la nga nekkoon jàpp ci liggéey def sa kéem talaay kàttan loolu nag lépp ne ñu dañoo yéene rek bis bi jaar ci aw yoon ñu ay jàmbaar bëgg na nga gën ñoo ñaanal suñu borom gën ñoo xëy ci liggéey Sëñ Tuubaa suñu pas-pas ak suñu yéene ñu yem ci sëriñ bi nga ñaanal ñu ci sa darajay maam suñu borom musul ñu aar ñu ba làq ñu fa yàq yëgul dafa dëgg yàlla ay jàmbaar lañu lool def ñuy def seen kéem talaay kàttan waaw ci yoo xam ne nag ndax weeru jot ñu daje waxtaan su ma gi jub see daanaka fii sax lañ ko tëjoon Mbàkke Kajoor mu desee juróom fan la ñëw Mbàkke Kajoor ñëpp li ñëw daje fi ñu waxtaan xam li ñuy def ren sax liñ ci def am na jéggalu bu ñu ci war a def ndax dañ daan ñëw ci yow at mu ne di wax waaye ren daal di dañu mujjoon xoj ba ginnaaw bi sëñ Cheikh Ndiaye tam wax ni am na lu ci bari mi ngi la koy jottali waaye amoon nañu yéene ñëw wax nañ daan def ci liggéey bi waaye lépp na dañ doon di làmbati rek ngir bëgg bis bi jag loolu lépp dañ koy jéggalu bu baax Mbàkke suñu addi yi nag sëñ Abib joxeel addi yi nga ñaanal ñu Mbàkke ñaanal ñëpp suñu borom defañ toofeex soxna itam ñu ngi ni sëñ déedéet ñun moom waaw ak cant la sëñ soxna mi itam wax dëgg yàlla Mbàkke ku jàmbaare la ci ñun maanaam lépp loo xam ne noo daal ab jàmbaar la joo xam ne moom wax dëgg yàlla mun daa mel ni mënut a ñàkk ci ñun ndax lépp lu ñu indi fii ak li ñu yóbbu fii lépp ci moom lay jaar te ànd ko ñun àndin wu rafet a rafet boo xam ne jiitu ñu topp ci ginnaaw te boo ñu fekkee day laaj ñëpp xalaat lan mooy seen xalaat lan lañ def lan ñuy def te mënoon na ñëw daal ni man kat bàyyi laa ci yéen nangam te boobu am na ñoo xam ni sama classe boobu dañuy bañ te liggéey Sëñ Tuubaa li ñuy jàpp ni rek buñ ci àndee dañ ci war a ànd ci àndin wu rafet waaye moom day ñëw wàcce boppam ñu ànd ci liggéey bi lu muy def danaan lan moo baax lan ngeen jàpp bu ñu ko defee mu baax ñu ci ànd ci ñun ñëpp ci àndin wu rafet di ci waxtaan di dugg ci groupe bi di waxtaan moo waral tey yëpp mën a am kenn wuyul xalaat boobu ñëpp dañuy xalaat bi dégg kon moom tamit di ko sant bu baax a baax yaakaar naa biñ ko dalee ànd ba léegi at mu jot day gën a yokkute nga ñaanal ñu ko moom itam bu baax sunu borom sàmm ko aar ko wax dëgg yàlla ànd gi ne ànd rëcc wuñ ci dara kuréelu Seex si sam turandoo sëriñ bi tam ñi ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi ak dong yi comme ñi nga ñu waxoon rek dong yi ñoom ñoo jiitu Seex si topp ñu topp ci kon lu ñuy wax comme ñoom lañ joxoon ndigal li ñun li ñu war a topp seen ginnaaw rek lu ñu wax tam dañuy ànd ak ñoom waxtaan ko ba déggoo ci rek ñu doxee noonu waaye li ci am lépp Mbàkke di la ñaanal nga yàgg fi lool ti wér di la ñaanal bu baax sunu borom yàggal la fi ti wér ak Cheikhul Khadim at mu jël ci moom la ñuy dem bu ñuy ndugg fa la ñuy dem bu ñu demee lu ci bare bare da ko joxe addiya lu bare bare da koy joxe jàppandal na leen lu bare bare ci liggéey bi Mbàkke nga ñaanal ko bu baax a baax daaw tam ñëwoon na ci màggal ki ren nag gisuma waaye daaw moom ñëwoon na nga ñaanal ko bu baax